dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di suivre les talibé Sonko TV comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen indil ay xibaar la ca gën a fës dañ koy door rek mbir mu doy waar mi nga xam ne meeku nañ ko ca diwaanu Diourbel ni ki démb mu di coalition sàmm sa kàddu ñoom ñi le ñu demoon foofee ca diwaanu Diourbel doon amal rek seen caravane ñoom ñi le ñu gis fa nag kile di Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany waaye itam ñu gis Assane Diouf di fecc mu rëy devant rek ñoom ñi lee mu nekk nag mel ni rek dafa daal di gis ab victoire moom mi de nag di fecc ñu koy caméra moom Assane Diouf muy wax ne rek dañ leen daal di rendi maanaam dañ leen di gagné ci lu dul dara jamono ji nag kon daal ñoom waa coalition sàmm sa kàddu comme Bougane Gueye Dany li muy wax saa bu nekk moo di rek coalition sàmm sa kàddu nañ ko daal di votel mu am majorité à 100% ci assemblée nationale moom loolee lay daal di xamle moom Bougane Gueye njiital gëm sa bopp ni ki démb gis nañ ko ca diwaanu Diourbel moom ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ni ki démb ca diwaanu Diourbel daal tojoon na lool waaye itam fàttewuñ benn yoon ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom moom Anta Babacar Ngom ni ki démb daal nañ koy gis nag mu def nouveau solence boo xam ne jamono ji daal na yëngal askan wa fa nekk mu mel ni rek la fa teew ci mbooloo daal nay bëri rek doon wax naan coalition sàmm sa kaddu ca kaw ca kanam ñoom loolee lañ doon xamle Anta Babacar dina wax ne rek coalition bu ngeen mën di voter bu dul coalition sàmm sa kaddu rek yàq ngeen ko kon daal xam leen bulletin bu baax bi daal di koy voter ñu am majorité ndax seen yaakaar ci coalition sàmm sa kaddu ngeen ko fekk te coalition sàmm sa kaddu dafa fas yéene dem ci assemblée ngir taxaw ci jàngoro yi askan wi waaye itam ki leen di Bougane yëkkati kaddu di wax ne rek pour Sénégal jak ndaw ñi am liggéey ñëpp daal di nekk ci jàmm ndax ñi fi nekk dañ leen di nax kon jamono ji bu leen jaawale carte yéen ngeen daal di voter coalition sàmm sa kaddu loolee la Bougane gi daal di xamle ni ki démb moom mi leen nag kon saa bu nekk rek moo Anta Babacar itam xam leen rek kon jamono ji daal amul dara le 17 novembre daal majorité excellente lañ daal di bëgg ci assemblée ñoom waa coalition sàmm sa kàddu nit ki démb ca diwaanu Diourbel lañ ko daal di xamle ñoom ñi le kon daal jamono ji démb ca Bawal lañ nekkoon mooy ca diwaanu Diourbel jërë ngeen jëf